bu leen fàtte ngeen abonné seen YouTube Touba Xam-Xam TV bu leen fàtte ngeen bës cloche de notification su ko defee vidéo bu ñu dugal ngeen mën koo gis bu leen fàtte itam ngeen aimé vidéo yi ak partagé ko jërë ngeen jëf. ak loolu mbokk mi laaj ci wàllu daakaanday werek incha allahu ci njariñ yi mu am ñu tudd ca lenn xanaa sax duñ mën a tudd lépp. tawat ju mën a doon lu yàlla bind la bi ko yàlla bindee tamit bind na lu koy faj te jumtukaay yi koy faj la sunu boroom njëkk a bind. bu ñu delloo ci tafsiru ibnu abbas bi muy wax wa xadara fiha aqwaataha fi arbaati ayaamin sawaan lishaa'iliin wax na ne sunu boroom bind na jumtukaay yi mu war a jox nit 4 junniy at te bindagul nit ñi kon yàlla lépp parawaar na ko comme ni mu binde dee njëkk muy bindu dund. ñu xam ne tawat ci dogali sunu borom yi la bokk comme ni ci wér bokke ci biir loolu amul benn jàngoro ci jàngoro yi bu yàlla bind te bindalu ko garab bu koy faj maanaam bépp médic kama boo xam ne docteur ya ko liggéey ci ginnaaw ndimbalul yàlla wala kay faj ci wàllu fajinu wolof wala fajinu cosaan ak nit ñu nekk seenu làkk loolu lépp sunu borom a ko dogal moo ko bind. te tawat boo mën di gis yàlla bind na garab gu koy faj amul benn tawat lu dul ne am na garab gu koy faj loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale. te itam bu dee ci ñi nga xam ne ay jullit lañ tawat yu baree bare li tax sunu borom di leen ko teg léeg-léeg ay nattu la ngir bëgg leen a yokkal ay daraja ak sippil leen ay tooñaange léeg-léeg nag yàlla wéral tawat soosu ci coobareem wala mu wéral ko ci garab ngir wane xikmaam xam-xam wala mu wéral ko ngir kàttanam. yonente yàlla Muusa alayhi salaam bi mu wéradee sunu borom faj ko sans muy jëfandikoo genn garab mu tawataat sunu borom ne ko demal nga wuti garab nga faju ji mu dem wuti garab daa di faju ji daa di wér. waaw tawataat toog sunu borom waxu ko dara maanaam mu jëfandikoo garab yi mu daan jëfandikoo wérut mu toog wérut comme moom da daan laaj ndax wa kalamullahu Muusa taklima dafa daan bari lu muy laaj ci laaj yooyu ci la dem ba lu baree bari alquran di ko tudd sunu borom tamit mas naa waxante ak moom bi mu laajee sunu borom lu waral loolu sunu borom ne ko bi nga njëkkee tawat ma faj la sans garab nga xam nga jékki-jékki rek wéral la dama laa jubloo woon sama kàttan ne lu ne mën naa ko te kenn duma ci dimbali waaw lu ne mën naa ko def aajowuma dimbal waaw bi nga tawataatee ma tegtal la ay garab ay ñax moo sax am na ñu wax ne laurier la woon moo tax lenn ci borom xam-xam yi tudde ko waraxu sayduna Muusa alayhi salaam ak laurier di mu amee solo yéen a ngi koy gis ci marché bi. ne ko li ma ci jublu woon mooy dama laa bëgg a jàngal ne lu mu bind lu nekk am na lu tax mooy xekkam am na lu ma ca denc nit ni mu toll ci dëgëraay ak kàttan ñax su tuuti di ko faj waaw ñax su tuuti di ko faj garab yu bari lool te wóote benn bu nekk am lu muy faj loo xam ne xañ na morom ja du ko faj am ci yuñ bokkale mun ko dama laa bëgg a jàngal xam-xam ne binduma dara ci neen lu ma bind rek maa xalaqallaahu salaka illa bil xaq am na lu tax ma bind ko. bi nga tawataatee nag dem ca toog fajuma la nga dem ca garab ga wéeroo dama laa bëgg a jàngal sama sañ-sañ maanaam masiati al masiatul ilahiya wan na la lu ma def mën naa koo dindi te du mujj fenn waaw li ma bind ngir denc ci xam-xam su ma neexee dindi ko moo tax ku ma may dara su ma neexee nang ko du mujj fenn ku ma jox nguur ak yépp ci yem kon ci biir loolu ñu xam ne tawat yépp yàlla bind na lu koy faj léeg-léeg suñu borom wéral nit ki sans garab waaw léegi gis koo xam ne li koy dal kenn du xam lu koy faj fekk na dara dalu ko yàlla ci boppam moo ko jubloo tiital bu dee jullit bi ak jublu koo bàyyiloo xel ëllëg
ak jublu koo def xelam ci moom ak fiir ci moom day am ci nit ñi ñoo xam lañuy jàmbat fu ñu dem tamit duñu gis dara fekk na loola lu sunu borom dox la seen diggante ak ñoom la ngir jublu leen a bàyyiloo xel ci lu bari waaw bu dee ab jullit lépp lu ko dal loolu dogal sunu borom la am na lu mu ci jublu am na nattu bu mu ci kii léeg-léeg tamit nit ki feebar dal ko te mu sabab ko mooy jëfandikoo lu koy lor wala xeet yu mel noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne jàkkaarloo julli ñu benn bis xadis boobu ñu ngi jël ko Abdullah ibnu Anas mu jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne ayyukum yuhibbu ay yasia jismuhu fala yasxamu kan ci yéen moo bëgg a wér péng te dara du ko jot benn feebar saxaaba yi ne ko kulluna ya rasulallahi yonent bi ne leen saxaaba yi ne ko ñun kay ñun ñëpp bëgg nañoo wér te bëggul dara jot ñu mu ne leen atuhibbuuna an takunu kal xamiiri sawaalati alaa tuhibbuuna an takunu asxaabal balaaya wa asxaabal kafaaraati wallasi baxasani bil xaq nabiyan inna rajula la takunanna lahu addarajatu fil jannati falaa yabluquha bi cheyin min xamali fa yabtalihi llahu taala li yabluqa darajatan laa yabluquha bi xamali aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam saxaaba yi nag ñun ñëpp bëgg wér mu ne leen xanaa bëggu leen nekk ngeen di xeet woo xam ne yéen la yàlla di nattu ay musiba yu metti ngir lan ngir sippil leen seeni bàkkaar waaw te maa ngi giñ ci yàlla mi ma yónni ne léegi gis nit feebar lu ko waral yàlla daf koo bëggal ay daraja yu kawe ci àjjana te mënta jëf lu ko fa yóbbu sunu borom nattoo ko ak ab feebar boo xam ne ca lay jote àjjana joojee mu del wax ne maa min muslimin yamrudu maradan illaa xatta allahu min xataayaahu kama taxuttu asajaratu waraqaha mu ne amul benn jullit buy feebar lu dul ne feebar boobu yàlla daf caa jublu dindi ay ñaawteefam comme ni nga xamee ne garab noonu la ruusale ay xobam mu dellu wax ne moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laa tasaalul awsaabu wal masaa'ibu bi xabdin xatta tatrukahu ka fiddatin baydaa'i annaqiyati al musaffaati mu ne musiba yi ngeen di seen ak mboolem lay dal ab jaam bu dee ab julit dal gam koy dal lañ ci jul mooy da koy dal di ko dal ba day mujj set ci ay bàkkaar set wicci comme ni xaalis bu weex mel comme xaalis niñ koy defar ba mu set wicc noonu nga xam ne li koo gis xam ne defar nañ ko ba lenn xaalis bu bees tàq ni mel mu ne noonu la nit ki nga xam ne ay musiba wala ay feebar dañ koy dal noonu lay sete ci ay bàkkaar ak i yeneen ak yeneen ba mel ni xaalis bu bees tàq nga xam ne ku ko xool xam ne lii lu bees tàq la nga xam ne li ko xool xam ne defar nañ ko kon feebar yu baree bare mbokk yi léeg-léeg sunu borom bu dee julli bi teg gi mu koy teg da cee jublu sippi ay ñaawteefam dindi ay musibaam tamit yëkkatul ko ay daraja ci àjjana defal ko ay xéewale ki taraanga kon loolu nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax ci wàllu feebar nag li ma ci waxoon moo di ne feebar bu man di doon bu mën a xew ci àddina rek yàlla bind na garab gu koy faj loolu yonent bi nee na alayhi salaatu wasalaam tadaawow fa inna allasi ansala addaa ansala addawaa na ngeen di wut ay saafara da leen faju ci garab yi ndax yàlla mi bind jàngoro moo bind ordonnance waaw moo bind garab yi koy faj bépp feebar bu ngeen gis na ngeen ko jéem a faj ndax yàlla bind na garab gu koy faj waaw mu dellu wax ne maa ansala allahu daan illa wa lahu dawaun xarafahu man xarafahu wa jaxilahu man jaxila mu ne sunu borom amul benn jàngoro bu yàlla bind lu dul ne bind na garab gu koy faj benn am na ñu gëstu ba xam ko di ci faj am na ña ko réere ko am ñoo xam jéemuñ caa xam dara moo tax ñu réere ko
kon bépp feebar boo xam nit doomu aadama dafa taxaw ci kaw suuf si naan mëne su ko faj loola ay waxi boppam la waaye du waxi sunu borom mi nga xam ne asa wa jalla moo bindi jaam ñu moom leen du waxi yonenteem bu tedd bi nga xam ne moom la yàlla yónni te wa maa yantiqu anil hawa kon feebar yëpp bu mu mën doon ak bu mën a feeñ yi feeñagul yëpp ak yi feeñagul tey ñëw bu mu ci mën a doon sunu borom bind na garab gu koy faj benn ñu gëstu ba àgg ca xam ko wala ñu umpule ko kon loolu lu mat a bàyyi xel la ci wàllu nag li ma doon wax ci wàllu jalis bi nga xam ne lëmbe na adduna bi ba nit ñi kenn ku nekk di ci ñu bari sax fi mu ne nanguwuñ ko tudd feebar bi dañ naan feebar bu bon bi wala ñu ne léeg-léeg nit faatu sax ñu ne feebar bon bee ko daloon jàpp na suñu tuddee tur wa da leen di dal déedéet lii daal nekkul ci tudd ay tur bañ a tudd ay tur ay sabab rek la sabab bi tamit yàlla mi ko def mën na koy dindi te bind na lu koy dindi feebaru jalis moo di ne kilaa yi dañuy am problème jafe-jafe ci wàllu segg deret ji muy échec fekkoo foofu nag nit ki mën na yëg mettit woo xam ne ak diisaay goo xam ne day mujj deret ji dootul circuler ci yaram bi mën na caa jékki di neew wala mu tuuti wala deret di génn ba mujj ci faatu loolu tamit am na yeneen i feebar yu koy def feebaru res yi dañ koy def feebaru xol yi noonu feebaru cancer kasaalika waaye yooyu yëpp am na lu koy faj ci gàttal bépp feebar bu ngeen dégg ñu ne kenn mënu koo faj dañuy wax loolu yonent bi dàq na ko sunu borom dàq na ko ndax indi na ci alquran luy faj ay xam-xam yuy tegtale luy faj yonent bi sallallahu alayhi salaatu wasalaam jàngale ko bépp feebar ak feebar réew mu mën di nekk wala nit ku mën di dal ne nit ki yëg ne am na lu koy faj waaw feebar yi ñu wax yëpp na naan mënee su ko faj laaj bii dong da koy faj laaj bii rek laaj bii ñu xam waaw laaj fi mu ne feebar bu mu mënta faj moom amul ñiy siiwal ñooy siiwal ci kaw rek waaye feebar yi ngay dégg yépp laaj mën na koo faj waaw ci wàllu ñu xam ne feebaru jalis boobu feebar la comme feebar yi dal nit ñi day dal nit muy faatu day dal nit muy wér comme ni ki yeneen feebar yi nga xam ne dañuy dal nit ñi ñuy faatu di dal nit ñi ñuy wér li ko gën a yokku nag ci tiita nit ñi mooy def gi ñu ko def ci xel nit ñi ma daa garaaw nga xam ne léegi comme dal da ngay tiit na yow dootoo dund loolu rek day rey nit waaw jàpp ne doo wér rek feebar bu rëy rëy la jaam bi lu ko dal na xam ne mën naa wér ci coobale sunu borom subhanahu wa taala feebaru jalis boobu garab yi tubaab yi liggéey du ma ne mënuñu koo faj waaw xañ na am na ñu ñu faj xañ na am na ñu ko jox mu calmer leen ak machine yi nga xam ne ñooy wóotul liggéey boobu waaye daakaande werek bii ñu xam waaw werek xam nga li ñuy tudde asimxul arabi asimxul arabi dañ koy wax jublu ci njooy liquide yi génn ci garab yi waaye dëgg asimxul arabi mooy daakaande werek ci docteur yu mag yu njëkk yeeg yépp ci am na ñeneen ñu koy wax jublu ci cuuraayu liban mooy liban bi ñuy wax léegi cuuraayu liban mais dëgg la cuuraayu liban mënees na cee faj jalis waaye simxul arabi bi dëgg mooy werek ci ñu ko xam cosaan bi cuuraayu liban boobu tamit ñaari façon la dafa am lu ñu tudde liban Dakar mooy bi weex tàll bi noonu te jafe te seer waaye loolu lu ko gën moom tamit noonu yi la mën a faj defe naa am na ko doon jàmbat ci mbokk yi dënn buy metti wala jafe-jafe ci wàllu noyyi buy noyyi muy taj wala dënn buy tàng di riir wala sëqët soo xam da te wér surtout sëqët yi nga xam ne ñetti façon sëqët yi mooy sëqët bu garaaw bi nga xam ne ñëpp jàpp nañ moom tamit comme daal kasaalika waaye am na beneen façon sëqët boo xam ne soj doo nga koy waral wala tooy ju metti am beneen façon sëqët boo xam ne xëtër yi ñooy solu ndox nga gis léeg-léeg comme daal bu demee hôpital ñu bënn fi tollook faar gi serengel ngir di génne ndox moomu waaye façon yooyu yëpp liba Dakar boobu da koy faj waaw gis nga sëq sutaa deñ wala jafe-jafe dënn wala nooy yoo xam dafa aju ci xëtër yi nga xam ne xëtër yi ñi war a xëcc ngelaw di ko delloo amuñ ko naa wutal cuuraayu liba Dakar boobu nga dëbb ko ba mu nekk sungu soo xëyee jël ko def ci kaas baxal ndox sotti ci naan su ngoonee nga def noonu
léegi tey mu arrêté loolu waaw kon mbokk mi doon jàmbat sëq boobu nga xam ne bu ko dikkalee du xamante fu mu nekk nga gis ñoo xam ne sëq boobu bu leen dalee surtout bu bon bi dañuy dem ba dañuy jeex takk wow koŋ te mën na dal ci daaneel ci semaine rek yóbbu leen foofu nañu jëfandikoo Libar Dakar boobu tey nañ ko vérifier ba xam ne original bi la waaw parce que original bi la jubloo wax ñu bari na dañ koy jaawale original bi nekk Sénégal nag ak bi nekk ci réewi arab yi léeg-léeg ñu xawut waaye du ci dara loolu ca wuuteeg suuf yi la ak fa ñuy am waaye lépp original la waaye original bi moom day faj jafe-jafe dënn yi wala sëqat yi nga xam ne ñëpp dañoo jàpp ne kenn mënatu koo faj da koy faj lu baax la moom Libar Dakar boobu waaw am na yeneen i ngëneel ak yeneen mi faj yu bari nag waaye dama ko tudd noonu ci wàllu jalis bi nag simqul arabi yi nga xam ne buñ ko masaana wax ñi ci jublu daakaane we rek bii ñu xam nga xam ne ñu bari tey def ci daa rek pour mu prier lañ ci xam wala def ci yére pour gome ko wala def ko ci laalo am na leneen lu man lu gën a gaaw te gën a mat aajo yittewoo def muy affaire du jalis bii ñi ñu xam nun jalis mas leen a dal te ñu wér ping waxuma calmé de ak monteel laneen wala sens rien yi déedéet daakaane we rek bii mu leen faj waaw liñ ciy jële fii Sénégal di ko importe di ko yóbbu bitim réew kenn xamu nu mu toll defe naa bu yeggu rek sama waa ji ni am na sama benn ku ñuy wax Sëriñ Saliou Fall te di ko jaay dëkk Dakar jënd nañu fi lu toll juróom benn fukki tonnes yóbbu ko te yàgg nañ ko wut si tamit ci réew mi fii ci Sénégal ak fu mel ne Soudan ci jamono Cheikh Saliou defe naa am na ci benn naar bu fi wut si woon sax lu bëree bëri loo xam ne bi ko sëriñ bi laaj mu wax ci ay njariñ yu baree bari donte ñun booba sax xañ na gëstu yi demaguñ ci noonu waaye daakaane we rek boobu mbokk yi maanaam moom problème mu deret prix waa defaraat deret ji ak dimbali kilaa yooyu ba seeyal xeer ya fa nekk ak delloo ko ci na ko yàlla binde woon ak defar wàllu sadit surtout sadit problème mu sadit yii wutal daakaande we rek nga dëbb ba mu nekk sunguf soo xëyee baxal sa kaasu ndox ba mu bax ci baraada nga cubb kudd sotti ci kaas bi sotti ci ndox moomu bàyyi ko ba mu kii nga yëngal naan ndox mi nga xool suba ngoon waaw te moom amul benn lu muy lor lu dul ne su ëppee ci nit ki quantité bu li ngay xamal ne quantité bi ngay jël ëpp na mooy bu la nar a seeraloo rek xamal ne li ngay jël la ëpp nga wàññi ko waaye amul la ne lu mu def te itam taw nangu na bépp tawat boo man di am xam nga am na ci garab yoo xam ne baax nañu mais léeg-léeg nga am tawat boobu boo ko amee dañuy bañ nga jël ko wala boog faaw nga jël ci lu yam wala nga di ko amal ab diir daakaane bi rek amul loolu tawat boo man di yor mën nga koo jëfandikoo jigéen ñi góor ñi xale mag mën nañ koy jëfandikoo moom benn fenn rek lañu wax ne mën naa indi jeexit mooy su fekkee liñ ci jël da ëpp mën naa am mu seere loola kon soo koy jël ba yëg ne yaa ngi seere xamal ne quantité biñ ciy jël mu ëpp nga wàññi ko boo doon jël ñaari kudd jëlal kudd soo ko danaan suba ngoon ñaanal suba bàyyi ngoon soo doon jël kudd gu mag wàññi ko moom bu ëppee rek mën naa indi seere te itam loolu du ñëpp la koy def waaye lu dul loolu amul leneen lu muy def te am na ñoo xam ne àggoon nañ ci feebaru jalis ba semaine bu nekk ñu raxas seen deret ji ñaari yoon xam ngeen kon loolu dansere na te biñ ko jëfandikoo dañoo wér traite lañ def waaw matul liñ ko jël traitement weer lañ ko jël ba ñu delloo bañ leen seetee gis ne tawat si wàññiku na bu doon 100% parce que mi ngi dagg par 20% par 30% amul ay kii yu néew tawat sa wér faj na fii ci Sénégal surtout ci réewi naar yi tamit day faj soo gisee yu bari ci xeet yi nga xam ne day faj tawat yooyu ba léegi nanguñ koo jëfandikoo ca war ci hôpital yi loolu ngir xañ na bëgg seen ordonnance jar ak tamit bu fekkee nit ñi wér nañu ñu bari seen koom-koom dootu dox loolu nag ay kaala yoo xam ne du ma ci dugg waaye daal ñu xam ne daakaane we rek bi mbokk yi lu jëm ci wàllu deret ci raxas ko lu jëm ci wàllu feebaru kilaa yii li muy faj day beneen garab du ko faj te da koy faj tamit te moom waxtu wu ne mën nga koy jël kaas suba kaas ngoon su ëppee nga wàññi benn kaas bi waaw mooy su ëppee mooy day am ñoo xam bu ñu ko dee jël fekkee daa ëpp ci ñoom mën na leen a seereloo tubaab nañ ko wàññi su daan jël ñaari kaas di jël benn kaas waaye lu ko gën ci feebaru jalis bi nga xam te ñëpp a nga ko tiital ba foo ko tuddee ñu naan lim dal Sénégal li mu rey ci sénégalais yi yeneen feebar rey rek lay rey waaye loolu nit ñee ko yóbbu foofu
ñu xam ne feebar yooyu comme feebar yi la. waaye daakaande werek boobu daf lu yëmul rek ci faj wàllu jalis boobu. gis nga wàllu xel yii, xel neexal xel moo ci teg tànk. wàllu dëgëral yax ak dëgëral sadit delloo ko ci na meloon moo ci teg tànk. lu ko man la te du ay caaxaan. waaw yaram wu dëgër gis nga ni boo ko defee ci daa ni mu wuutee nga def ko ci daa ak daa juñ ko def ak daa juñ ko defut nu ko raw la wuutee ci nit ku koy jëfandikoo ak ki ko dul jëfandikoo. moom waxtaan nañ ci ay yoon sax ay yoon depuis 2016 ba léegi ñu ngi ciy waxtaan. xañ na son yi ñu ngi fi, xañ na am na mbokk yu ko am, waaye daal ñu xam ne feebaru jalis bii ñuy wax daakaande werek bii da koy faj. moom boo ragalee mu dal la dee ko jël, kum dal muy faju na ko jël. même boo ragalee sa bopp dara sax dee ko jël rek. léegi tey nga séen mu fajal la loo xam ne wala yaram yi nga xam ne dafay diisaay boo xam ne léeg-léeg jóg sa daf lay të, wala yàq yuy metti men luy toj, wala muy diis gann, wala muy gaaw a nagam, wala deret ji ñàkk circulé ba tax boo toogee diir bu gàtt rek sa tànk yi boo jugee di kii buutal daakaande wi rek. waaw te ñun daakaande bi ñu am fii ci réew mi ni ma koy waxee, yàlla mi bind àdduna bind nit ñi, ñeen ñu def leen dëkkal foo xam ne fa mu leen dëkkal na garab ya fa nekk ñoo leen gën a mën a faj par rapport ak yeneen garab. nit ku nekk réew ma nga dëkk, gox ba nga dëkk, suuf sa nga juddoo, garab ya fa sax ñoo la gën a mën a faj fuuf par rapport ak yeneen garab yi nga xam ne ñoo sax ca suuf yi nga xam ne juddoo woo fa. ndax boroom xam-xam yi dañ daan wax ne surtout ñiy gëstu ci wàllu faj, dawaaw kullu maridin bi xaqaaqiiri ardihi fa inna attabiata tatatallahu li xawaiha. dañoo wax ne jàngoro yëpp bépp aji tawat la lay faj la ca gën mooy la sax ca suuf sa nga juddoo moo ci gën. ndax tabia te mooy température bi jaww ji mooy tabia bi. tabia boo gis nit ku nekk lii sa tabia mooy ci li nga juddu, jaww jooja moo gën ci yow. dañuy wax ne sax nit ñi boo gisee oto yi bu nit ñuy tukki ñu tàmm bu ñu àggee ci dëkk bu ñu àgg ñu ubbi weer yi pour ñu dëkk foofu mën a nooyi air boobu dafay baax. nit bu jóge woon fa mu dëkk bu ko feebar dalee sax bu demee ci jaww jëm dëkkee woon jëm juddoo woon su nooyee ca jaww ja dana wuute ak yeneen jaww yi ci des, moo koy gën a mën a faj. kon nag ñun sénégalais yi daakaane werek bii ñu xam fii muy werek muy gën a mën a faj ci beneen werek wala beneen garab donte yeneen garab yi day faj. naxoon tamit ci cuuraay liba dakar bi fii noonu bépp garab bu am rek donte yeneen garab yi mën nañoo faj, waaye garab yi sax ci suufu Sénégal moo gën a mën a faj sénégalais yi ci par rapport ak yeneen garab yi nga xam ne jógee ci yeneen réew yi. loolu ñu bàyyi ci xel loolu. kon ñu xam ne nit ku nekk sa température suuf sa nga juddoo température boobu nga bokkal, garab ya nga juddoo garab yooyu nga bokkal température ñoo la gën a mën a faj. kon ñu bàyyi xel ci ne werek boobu daal moom xañ na dañ cee waxtaan wax ba fi mu ne daanaka di ci deltuwaat sax day mujj day metti, waaye daal ñu xam ne jalis bii tey da koy faj. waaw bu fekkee xale nga koy jox wuta ko ci kaasu wit, bu dee mag mën nañ naan kaas bu mag, waaye daal li mën a faj moom bu ñu toogoon fii ba suba di ko lim mënta jeex. ba tey ci wàllu def naa ci tukki anu fi laajoon ñi nga xam ne ñooy tukki jógee seenum réew dem ci mëneen réew, ñoom tam bu ñu demoo foofu sax même garab yooyu dana faj, waaye seen garab yi réew yi ñoo leen dàq faj. ci biir loolu fegu tamit dafa am solo, mooy ni ki réew moom dem war na fexe ba fegu mooy fexe ba def jëfandikoo yoo xam day tax doo tawat, moo xam ay garab la, moo xam ne moytu ko dara lekk lu baaxut, wala lekk yi nga xam ne day waral ay wéridi, wala lekk yi nga xam ne gënul ci wér gi yaram. waaye daal képp ku jóge ci am réew tukki dem ci beneen réew, wala nga jóge ci ab dëkk dem ci beneen dëkk, nga ne cëpp ca suuf sa ca dëkk booba, fexe ba am ca suufu sa dëkk ba def ci kaas def ci ndox naan, loolu borom xam-xam yu bari yu yëngu ci wàllu faj yi gën a siiw ci àddina saxal nañ ko te lu wér la. waaw moom da nga ñibbiwaat fa nga dëkk ci jaam ak salaam. li ci des moo di ne ñu bàyyi xel ci ne feebar tamit li gën ci nit ki mën a wér mooy mu bañ a soppi aadaam, maanaam aaru ba fexe ba xeeti lekk yi nga xam ne yëpp sa yaram tàmm ko nga di ko moytandiku, yi sa yaram tàmm tamit nga di ko jëfandikoo xam dafay digg doomu, dana tax nit ki xeeti feebar yi ñu dëkk ci jamono mu mën caa mucc.
ndax fekku dara gënu ko ndax léegi da ngay ko xam ne feebar bi ko dal dafa fekk lu yaramam di bañ ndax yaram ni ko yàlla bindee organisme bi soo ci dugalee lu minute mën naa waral feebar mën na waral machine yooyu am échec pour loolu bañ a am nag da ngay fexe ba lépp loo xam ne sa yaram miinu ko nga di ko moytandiku ya sa yaram miin tamit nga bañ koo bàyyi te du ci jël lu digg doomu. Imaam Ahmad ibnu Hanbal dafa wax ne ndax dañoo wax ne dafa mas a feebar bi mu wéree mu xool ne dafa am lu mu jëfandikoo loo xam ne yaramam miinu ko mu bàyyi yooyu yëpp ba mu bàyyee nga xam ne yaramam miinu ko yëpp nag bàyyi koo lekk ca la wéree bi mu wéree nag dafa wax lu am solo dafa wax ne alxamiyatu taalaxu sixati li ahli dunia min al maradi wa lil ahli al axirati tubriuhum min an naari nee na fexe ba wattane ko yi nga xam ne day feebarloo mooy musale ci tawat fii ci àddina comme ni mu musale nit ki ëllëg ca sawara comme fexe ba yi nga xam ne bu ko nit ki defee day tax ëllëg yamal xiyam mu dem sawara ni nga xam ne bu moytoo yooyu ëllëg yamal xiyam du dem sawara yi suñu borom di tere yépp nga xam ne ku ko def mu mbugal la nga moytu yooyu ni ngi mucc ci mbugal ma mu ne yi nga xam ne ci àdduna tamit day tawatloo wala sa yaram miinu ko nga fexe ba bàyyi ko noonu la lay musale ci tawat yi noonu mu lay musale ci tawat yi tamit li yàlla tere soo ko bàyyee noonu la lay musale ci sawara ak yeneen yu baree bari kon loolu lu mat di bàyyi xel la boroom xam-xam yi dañu wax ne innal abdaana al muxtaada bil ximiyati afatuha at taxliitu nee na dañoo wax ne yaram yi nga xam ne dañoo tàmm dara nee na seen gàkk mooy yeneen yu ci bokkut maanaam sa yaram dafa tàmm genn lekk wala mu tàmm ay lekk ki naan ba tàmm ko nga jékki-jékki rek indit ko geneen lekk gu mu xamul wala geneen naan gu mu xamul nee na loolu mooy gàkki nit ki tàmm dara ba yàgg mu bokk bàyyi wut leneen lu ci bokkut gàkkam mooy jaxase lu maanaam gàkki nit ki tàmm dara ayibam ak ay feebaram fi mu tàmbalee mooy nga jékki-jékki jaxase ci lu ci bokkut da nga tàmm genn façon lekk wala genn façon naan wala yenn façon rek wala yenn façon ba sa yaram tàmm ko ne li ko mën a ayibal nag mooy nga jékki-jékki dugal lu ci bokkut indi ci daal di jëfandikoo yeneen xeeti lekk wala yeneen xeeti naan waaw ñu ne tamit wal muxtaadatu bi tax liiti afatuha alximiyatu nit ki tàmm jaxase na nga xam ne tàmm na ko ba nga xam ne loolu mooy daw ci organisme li ko mën a feebarloo mën ko indil jafe-jafe mooy mu jékki-jékki bàyyi loolu moom tamit waaw moo tax borom xam-xam dana wax ne xawidu kulla jasadin bi maxtaada yaram mu ne nañ ko bàyyi ci lam tàmm kon tamit nit ñi di bàyyi xel loolu tey barawane nit ñuy feebar fekk na li leen di feebarloo mooy xeeti lekk yiñ jaxase te seen yaram tàmm ko wala ñu dugal seen biir dara mu jékki-jékki daw wala ñu jékki-jékki di yëg benn feebar boo xam dawuñ ko yëg fekk la ko war a dañoo naan genn naan gu seen yaram tàmmut wala genn lekk gu seen yaram tàmmut te bàyyiwuñu ci xel ñu tàmm ko ñu def ko ay weer nag wala ay fan loolu tamit day sabab ay wéridi kon nit ku nekk yaay nekk sa docteur bopp sa consulté bopp di xool li ngay lekk ak li ngay naan ak li sa yaram tàmm ak li mu tàmmut ak ban kant nga ci war a jël ngir mucc ci tawat yooyu su lu weesoo nag julli nit ki lee gis feebar bu ko dal boo xam ne mën a bañ a sababoo ci genn lekk yàllaa ko jubloo nattu ci feebar booba su dee ab julli tamit wala mu doon koy farlu kuy sonn guddeeg bëccëg ci mbir mu jëm ci yàlla léegi seen mu am lu koy metti loo xam ne mën nañoo dem ci hôpital yëpp seet ko duñ ko gis fekk na loolu tamit sunu borom moo ko jubloo teg ngir di ko fàttali boppam ak di ko fàttali ëllëg ak ngir di def dara ci boppam lu koy tiitloo loo xam ne day tax muy gën di farlu nga xam ne mën naa yëg mettitu xol wala mu yëg mettit woo xam ne mën naa dem ñu seet ko du gis loolu jaaxal ko fekk loolu tamit am natt lu bu yàlla dox diggante moom boo xam ne ngir mu bañ a def xelam ci àddina bañ a def xelam ci yenn yi nga xam ne bay jàdd loolu tamit day am waaw day am comme ni yoon saa sallam waxee tamit ne lay gis feebar boo xam ne dal gi mu dal nit ki yàlla daf ko bëggal ay xéewal ëllëg wala ay daraja yoo xam ne mënta jëf lu ko yóbbu yàlla teg ko feebar boobu teg gam ko teg feebar boobu tegtiwoon day faatu ndax mën na koo teg mën naa dund ak moom lu yàgg nit dana dund feebar at yu baree bari nit feebar da koy dal ba yàgg mu jékki ci wér sans faju nit feebar da koy dal mu dem faju ji kon yooyu yëpp lu yàlla tëraloo yoo xam ne faaw dañ ca war di jaar ñu bàyyee ko xel noonu ñu ngi jégal bu baax nag jégal bu baax ci audio bi nga xam ne xaw naa gudd waaye yëpp ay leeral lañ ci jublu waaye ñu xam ne daal bépp feebar bu ne ci kaw suuf sii yàlla bind na garab bu koy faj te ñu xam ne feebar yëpp tamit am na ci yoo xam ne am na ay lekk yu koy sabab am na ci yoo xam ne sababul fenn yàllaa koy tege noonu am na ci yoo xam ne tamit nit ki moo koy teg boppam
ci ñàkk xool ni muy dunde ginnaaw sunu borom waaw yàlla tamit tegul feebar kenn ngir rey ko dafa bind dee dooru bind yooyu noona waaw ndax feebar bu dal nit mu faatu dal na nit mu wér nit ku feebaru day faatu nit ku feebar day faatu feebar boo dégg mu rey mbooloo dal na mbooloo te ñu wér waaw te feebar bu lay ñangal naan dal na nit léegi gis feebar boo xam ne ñangut tëllam rey ëpp kon tamit li am solo rek mooy nit ñi di fegu ak a fogaru tey jëfandikoo lépp ñuy jaar ci sabab yi dana tax ñu mën a wér te itam bokk na ci faju lépp loo yëg ne dal na la nga fexe ba xam ya nga xam ne da koy yokk ak yami bañ nga bàyyi yooya ndax Cheikh Salif Mbacké niñ ko baaxoo waxee daana wax ne feebar li gën a gaaw ci faj mooy bàyyi la muy bañ loo bàyyi la muy bañ rek mu arrêté soo fajoo mu annière loolu rek la ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu